قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbooloo mi di leen ziar bu baax di leen ñaanal jàmm di ziare mbokki jullit yi mbokki taalibe yëpp rek di wax ne tey jii ñu ngi teew fii ci daara yi Serigne Cheikh Mbacke Madina doon def benn bis boo xam ne nañ ko jagle woon suñu way dawli yi xam ñoo nekkoon ci daara ji ànd ak ñun liggéey bi donc ànd bu rafet rek te suñu borom tey ñu juddu ji di jiital ku mel ne sunu Serigne Saliou Samb ak mbooloo mi nekk yëpp jóge tout tànk yi ñëpp rek bàyyiwuñ kenn rek tey ñoo dajaloon fii tey mbooloo waa daara donga Serigne Cheikh Mbacke man di leen ñaanal ndax ku ne xamoon na ne bis yu mel ni fi ñëwaan mooy suuru siyaar bi ñu daan dajaloo fii daal teewlu maanaam kàddu yi sëñ bi ak tamit mbooloo mi gëjoon ci sante di namante ko waxtaan waaye tey nag dañoo amoon benn daara bi ñoo amoon benn xalaat boo xam ne tey ñu commencé nañ première édition am leen ko bëgg doxalee chaque année su ko defee maanaam chaque màggal rek bu ñëwee suba la ñuy màggal mu suuru siyaar bi dañu dajaloo fii jàng alxuraan ngeen ñaanal ko sunu mbokk yi xam ne ñu àndoon ñu liggéey bi te yàlla suñu borom def tey ñu jiitu ji wax dëgg yàlla mbokk yi taxawañ ko taxawaay ba am solo ndaxte lii moom seetlu na ko xol ku ne ndaxte maanaam ñi nga xam ne suñu borom def ñu nekk way dawle yi ñu amuñ dara lu leen njëriñ fee ñu nekk lu ñaan te ñaan dara jiitu ci maanaam li nga xam ne mooy alxuraan karim te day maanaam ay ndaw ay tut tànk ay donga daara yoo xam ni maanaam amaana ñu xam ne amaguñ bàkkaar suñu borom def ñëwut toog jàpp ba sell du lu penku jàng alxuraan ñaanal leen loolu suñu borom am nañ si yaakaar ne dina ko nangu seet na xol lool wax dëgg yàlla ku teew fii tey maanaam sa xol seet na xam ne maanaam li taxaw ñu ñëw ci daara ji ngir màggal si def naa ne fi mu toll nii ñu ngi ci commencé nañ ko ndax tey boo xoolee tey li ma wax rek màggal moom ak ñaan ni ku baax li ci ëpp solo mooy alxuraan karim te tey ñu commencé nañ ko nii dalal suñu mbokk dong daara yi nga xam ne tey ñoo nekkoon noonu ci daara yi te suñu borom jël leen nga xam ne kon maanaam loolu moom ala kulli haal dafa nekk loo xam ne mënuñ ñàkk ndaxte maanaam suñu borom dee la njëkk bi ni dund kon xam képp xam ne yàgg dund xamal ne suñu borom tey dañ lay fi jëlee amaana tey boo fi jógee kon soxla nga ko la ñaanal bu baax a baax kon tey nga xam ne maanaam li nga bëgg a wax rek mbooloo lii lay jëriñ surtout maanaam liñ tuddee daayira li nga xamante ni tey maanaam kenn ku nekk amaana mën loo ko sa bopp mbooloo mu daje defal la ko te maanaam day du métti ci kenn rawatina li ñu def nii tey nekk na loo xamante ni maanaam lu rafet la lu am solo xam ne maanaam daayira bi daal def naa ne depuis buñ dooree ba léegi nii chaque année rek wax dëgg yàlla am yokkute bu baax a baax ci maanaam ci mbooloo mi moo xam côté bu mën a doon def naa ne tey li ñu commencé nii tamit nekk première édition mooy ñaanal waaye daw li xam ne ñoo bokkoon nekk seq liggéey bi def naa ne tey nekk lu rafet loo xam ne am na solo loolu xam ne képp xam ne daal tabegoo ci mbooloo mi soo gisee lii rek maanaam dala la mën a neex ta ba nga mën a dugg ci mbooloo mi ndaxte li ma wax léegi rek mbooloo lii lay jëriñ dimbalante di ko anam yëpp nag moo xam anam bu mën a doon ndaxte maanaam dafa yaatu daayira dimbalante rek lay jëriñ dimbalante ci yoonu yàlla moo xam dimbalante bi maanaam ci mbiri àdduna kon amaana kon li ñu def nii li ma ko waxee léegi rek am nekk lu am solo loo xam ne tey ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax di wax ci tuuru daayira bi li nga xam ne maanaam amaana jëwriñ ñoo ñu ko sant rek mais nekkul loo xam ne sax ñun dañoo war a wax ci tuuru daayira bi ndaxte xam naa ne jëwriñ ñaa fi waaye dañoo xaw a jàpp loolu moo ko waral waaye daal xam li ñuy wax rek di ci soññ suñu bopp di soññ mbooloo yëpp rek xam ne maanaam lii dafa nekk loo xam ne ñu bëgg rek chaque année ñu koy dundalee nii xam am na ñoo xam ne tey màggal si te yàlla def na maanaam dañoo am ngànt mënuñu ñëw waaye ñoo bëgg xam ne xamal mbokk julli ak mbokk taalibe fu waaye mën a nekk rek xam ne ñun nii la ñu dundalee màggal gi maanaam dajaloo jàng alxuraan rek commencé ko ci bis bi tax na mooy nekk dimanche tombé le 8 juillet incha allah muy bis bi nga xam ne ci la ñu ñaanal way daw la yi xam ne ñoom seqoon liggéey bi chaque année noonu lañ ko bëgg defee bu soobee borom incha allah rabbi nekk loo xam ne daal ni ma ko waxee nii rek tey mooy première édition bi te tey maanaam ni ñu ko commencé nii rek kaw na njort ndaxte ñu commencé ko nii tey jii rek ci diir bu gàtt ñu jàng fi juróom-ñaari kaamil te ba dina bi fas yéene ngeen def kuréelu xasida jàng ngi lépp ñu jagle leen ko kon nekk naa def naa loolu nekk loo xamante nii tey kaw na njort loolu ndaxte man ni ko xalaatoon ba ñu commencé ñoo ko ne comme da ngeen doo commencé rek bu doonte benn kaamil la ñu am wala ñaari kaamil baax na yàlla suñu borom def ñu am juróom-ñaar kon defe naa ne loolu am na solo ndaxte li mu juróom-ñaar moom
lu nañ ci borom xam-xam mais xam nañ ko kon defe naa ne suñu ñëppee dem nañu jublu ci xasaar yi jàng xasaar yoo xam ne lépp lu ñëm lañ ko jagleel defe naa ne kon loolu nekk na loo xam ne nekk na liggéey bu rafet bu mat bu am solo kon daal ñi ñaan lépp lu fi ñaan rek suñu borom def jotale leen ci yool bi ci bàkkab alxuraan karim ci bàkkab sëriñ Mbàkke Madina mi xam tax moo tax ñu daje fi di ñaanal mu mbooloo mëpp rek mag la jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu